بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا او عذرا انما تعدون لواقع فاذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نشفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين ألم نحلكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر المقلوب فقدرنا فالنقم القادرون ويل يومئذ للمكذبين ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواشي شامقات وأسقيناهم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين صدق الله العظيم. الشيطان الرجيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال قل آمنت بالله ثم استقم. قال صلى الله عليه وسلم قال بادر بالأعمال الصالحات فستكون فتنة كعتة الليل. المسلم يصبح رجلا مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيه دينه بعرض من الدنيا. Mbokki bu ko defé rek ñu fassé ñen firul hadith bi comme niñ ko jàngé ci daara ja laj ñan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan moy l'islam nga wax ni ci lo ci mosul wax kenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam né l'islam moy nga gëm yalla top nga juk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam né na ngeen gaaw si jëf jëf ju baax ndax natt dina dikk si xaaju gudd yu lëndëm nit dina xëy nekk jullit gont nekk yéeféer nit dina gont nekk jullit xëy nekk yéeféer bu leen jaay mukk seen diine ngir puñetu àdduna bu leen jaay mukk seen diine ngir alalu àdduna sadaqallahu alazim. Bu ko defee tamit ñuy gërëm Oustaz Mbaye Sall bu baax moom mi nga xamante ne moo waral lii yëpp chaque lundi ak mercredi ñooy nekk ca daara ja alquran
ndax dari man ba ci naqsa dama koy jangal lepp ngir ñu am xam xam am diiné am l'islam sonna ñu torop ñu koy gëreum bu baaxa baax té xalé yi amna talib buñ ko defal fi dañ dem dañ ma arsen lamine pour mo waxal len ko fi bu jigeen ñi tawé rek inshallah ñu dox ko fi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى قيل ومن يأبى يا رسول الله قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى رواه البخاري عن أبي هريرة يونت يالا بي نينا sama xet yep aljana lañ jëm bam dess ki bañ ñu laaj yonent bi kan moy ki bañ yonent bi ne kep kuma top aljana nga jëm kep kuma bañ moy ki bañ sadaqallahu jërëjëf yow oustaz mbaysal deug deug bëgg nañ yow oustaz mbaysal yalla dala yalla fay yow oustaz mbaysal may la rebb tufan waqtu la sadara mam boy nena xale bi su jange bas bismillahi rahmani sadara jëgal na ñu yaayam jëgal na ñu baayam jëgal na ñu xale bi jëgal oustaz mbaysal aqla ci xale bi aqla si yaayam mu tegu si baayam yaayam jàngaloo ko yonent bi nee na su yow ma xiyaame këru aji mokal sa aljana kawe na ñu naan la jàngal nga yëg di jëm kaw sa mujju aaya sa kër sa maxuwa oustaz mbayi yaa tax suñu jikko rafet na oustaz mbayi yaa tax suñu diine baax na ak i pexe day tax xale ya nga daayra jàngal nga ñu ba ñu xam nga yar ñu yeeñu nga yar ñu yeeñu nga yar ñu yeeñu. Jërëjëf jërëjëf jërëjëf. Soog a tudd sama bopp ñëw nañu ànd ak président ak ma ñu wala àndal ñëpp ñu ngi ñuy toog Adja Mamadou Thiam ñu ngi gis ngeen dañu niro leen ñoom ñoom saa bu ñu amee bis ñun ñoom dañuy xotti niro leen ñu ñëw ñëw. Jërëjëf Thiam Badjin Thiélel Djibou Adja Ndiaye Mbaye Merwan yàgg ngeen fee toog fii Adja Aïdou Touré Badjin Sophie yàlla yàlla fay leen yaa rabbi ñun kenn amul seen pay mamital jërëjëf. Yow dañ lay ñaanal yàlla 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 guddal sa fan bàyyi laag sa borom kër ak sa njaboot yépp ak say bokk yépp. Tey jii bég nanu xam nga tax ñu bég moo leen lu ñu ñàkkaaroon yépp dañ ñoo ñëw wuyu sunu kon grâce ñu santaat yàlla bu baax. Waaye imaam am na loo xam ne du ma xaar ba ca cat gama di ko soog a wax. Gis nga Pape Doudou mii wax naa ko sa barki démb ci sa kër man yow ak ñama àndaloon ak yàlla kenn du moom kenn du moom kenn du moom lii lépp mooma kenn fekkwu ci gauche kenn fekk su ko dina laa wax li may wax lu wér laay wax sama bambay laa taxaw kenn fekk su ko fii ci li muy def barki démb laa ko wax ne ko bu ma wooti booy dem ci Imam Sarr woo ma booy dem ci Mbaye woo ma mais bu ma wooti ndax lépp daf ko yenu te kenn nag fekk ci ko ci loolu dinañ la ko seedeel sant ko nag bu baax ci turu ñëpp nag turu ñëpp sant ko bu baax ci sa kanam yàlla yàlla fay ko yaa rabbi lii muy sonn ci ñun di ko sonn ci kaay baax yàlla yàlla fay ko yaa rabbi yàlla yàlla fay ko yaa rabbi. Loolu dañu woon dañu ko seede balay mbooloo mi dem ñëpp yóbbaale ko parce que xam nañ ne ay kilifaam ñoo fi te ñoo fi nekk Seigne Babacar Kébé ngi nii Baye Massou Diagne ngi nii te am nañ benn confiance bi ci moom su ko taxawee bala ñuy dem foog ñu wax loolu ñoom ñu dégg ko yóbbaale ko. Kon Max Mouhoud Makhtar vous avez la parole mon secrétaire général. Lettre bi ma yor nag maire Assou Dieng moo ma ko jox pour ma jox ko waa daayira bi. Jotaay bi dafa mel ni dañ ko waroon ubbee ñaan te
Waaw ñu jang Fatiha falah ak nasi salatul fatihi bismillah amin ya rab amin ya rab a'udhu billahi samina alim min sharri shaitani la'in rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الفاتح القاتم الناصر الهادي وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه مولومي نغلي نوي سي كادو يتد سي كادو يجوت موي بات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته di len ziyara di len ndokel ci wer wu tedd bi di len bal wax di len bal di jéggelu bu baax kaddu yu yëkëti suñu kanamu kilifa ndax yellul ci li ñu jang ci tarixa bi sa sëriñ bu toggé dañ né da nga sax wara melni neew wa ñu koy jéggel gu wër wër di sant yalla bu baax ci lim ñu boole ci bës bi yalla dajalé ñu boobu ba tay ñu nekk diko doxal dafa fekk né ay seedi kesse kenn mënul wax ak ñom yalla dogal bes bi ñu yëkëtiko ci ay ndaw yu neew katan ci ay ndaw yu bëri pass pass té tam neew doole yalla dogal ñu taxaw lu melni té fak mu am ño xamantene buñ fi jappul du sorti loolo waral sa yu ko yëkëté ci katanu yalla ak mbaxam dinañ am ño xamanteni dinañ ko yëgëti tek ko ci seeni loxo bës bi nak dañ ko dara jaalé suñu mam suñu wayjur suñu kilifa suñu sëriñ Abdou Aziz Al Amin mom lañu dara jaalé bës bi kiko fi téwal nak di suñu wayjur suñu papa El Hadj Babacar Kébé mom lañu dara jaalé bës bi ginnaw bi nga xamanteni ñi ngi jital ci nuyu yi suñu sëriñ muy Imam Mohamadou Lamine Sarr di nuyu imamu gox bi donte ni jaar na fi ba dem mom sax lañu waru jitalé ndax mom mo kilifa moy kilifa gox bi mom moy def gox bi di nuyu bu baax oustaz mohammed lamine sar di nuyu oustaz babacar sall bes bi dafa am ñi nga xamanteni suñu ay wayjur lañu woon ñu genn aduna yalla dogal ñu len doon ñaanal tay sank la mustafa sar doon jang khatmul qur'an bi ki ci jitu di suñu papa El Hadj Massamba Seck mom mi nga xamanteni ni mom mo ubbi kërëm jox ko daayira bi mu nekk siège bi kërëm la daayira bi def siège soxna ma ngi ni di suñu yaay Adja Assou Dieng and ak mbolé jabotam yépp ñom ñi ngi fi téw ak suñu papa Ibrahima Boy mom itam jabotam ñi ngi fi jabotam bokku na ci daayira bi muy El Hadj Boy ñom ñepp téw nañ ci bës bi ak tam suñu papa El Hadj Moussa Baro mom itam njabotam tew nañ fi ak liñu indi ak suñu wayjur Adja Lena Ndjay mom itam di wayjur ci El Hadj Boy ak suñu benen wayjur Adja Fatou Sen ñom itam njabotam tew nañ fi ak suñu wayjur Adja Haringone Diagne ñom itam njabotam ño doon ñew legi ni ak suñu wayjur Adja Anik Ndoy mom itam njabotam ñi ngi ni tok seutam ci daayira bi la bok ak suñu wayjur Adja Fatou Sall mom itam njabotam tew nañu fi ak suñu wayjur Adja Ndey Sar mom itam njabotam Adja Ndey Mati Sar mom itam njabotam tew nañu fi bes bi dafa am ñuñu ko parrainé pain comme niko papa Sadio waxé ci ndelbeni daf ci am ko xamantene suñu wayjur la biñu doré ba tay mi ngi and ak ñun muy suñu ñaari wayjur muy suñu papa El Hadj Jibril Ndjay ak suñu yaay Adja Awone ñom bi mbir mi doore ba tay noppu ñu tayu ñu sonu ci lepp lu ñu dugg ñing ci and ak ñun ñom ñi ngi fi tew ak suñu mbokk momit ci daayira bi la bok ci daara ji la bok ci membre fondateur yi mën na ko ne moy El Hadj Ndaga Gueye mom ci parrain yi la bok moy ki nga xamantene momit fuñu taxaw ma nga fa lu ñuy yëngu ma nga ca diko sant bu baax diko gëreum ci tour daayira bi daayira yi nga xamantene mo ëmb daayira yëpp muy daayira tour kiram mom dañ leen parrainé ci bës bi
kiko fi tewal muy suñu papa El Hadji Mansour Diagne mom mo fi tewal dayatul kiram bi nga xamantene mom la serigne babaka si ndeuk sox ci daaira mu nek ndayu daaira yeb ak federation des daaira tidiane et bandia bi nga xamantene ki fi joge legi muy Abdou Sar Paye mom moy president bi mom ñom ci parrain yi lañu bok invité yi nga xamantene ñom ñoy invité d'honneur muy kurel bi nga xamantene ñun dañ ci bok di ci doxal suñu tarbiya di ci feñal suñu pass pass muy coordination jeune tidiane medina et environ ñoñu ñoy suñu invité d'honneur sank biñuy dugg ci gis nañu len ak sikka suñu duggé ak mbolo mi nga xamantene mom lañu duggé ñew taral bes bi ñoñu lañu bok ci ñinga xamantene ci suñu ay invité d'honneur lañu bok ak suñu wayjur adja awan wax nañ ko sank suñu benen wayjur muy adja ayda ñang mom comme niko papa sadio waxé du xaar ba bes bi teru muy ñew ne am len nangam buñu ko sété la yëkëti limu am nañu dimbali le dimbali ko len ko ci bes bi ndax mbiss dafa 10 organisation dafa metti frey dafa 10 mu yëkëti ko dimbali ko ñu ko ak suñu benen jigen muy adja mami meng moy tam di suñu jigen du bax dekk fi ci HLM bokku ci association bi doon def conférence demb nek am taxaway bo ama am solo nek présidente bi mom itam ñu dem séti ko mu waxtaan ak ñun daali bokku ci ñinga xamantene mom lañu ndayé bes bi ak suñu benen wayu jigen adja ngonu job doon dene tewu fi waye ko xamne la daf ñu yag taxawé ci suñu bes yi muy guddi muy beccëk di ñu soñu nañu defal leen ay lettre ñu am ñu ko yebul ngir ñu dimbali leen ndax ay ndaw ngeen té itam li ngeen soxla bari na té amulén doole bi mom ñu ngoy gëreum bu baax donté né téwu fi di gëreum bu baax suñu nday ñi moy wa kay baax xamné ñom lay faral di togn lanen ASC kay baax dañu am taxaway bu ama am solo ci ñun ci biir ak ci bit diñu taxaw biir diñu taxaw bit nga xamanteni suñu nday ji moy adja mamadou thiam mom mo né ci bop bi dimanche bi ñu gën lañ doon def conférence bu ama am solo taxaw fi lu melni mbalu dakhli di len sante bu baax ci nit ñu taxawo di len sante ci ñu eppele di len sante ci nit ñi gungé bo xolé ni ñu ñëwé taral bes bi ak seen numéro le nga xamantene amna fu ñu tek di len sante di jéggulu ci li nga xamantene mom lañu woon jital té jitaluñu ko ndax bëgg taam bi dafa xat kaddu yu suñu kaddu kaddu président Asmalik Diallo mi la mom mo waron ñew taxaw wax ak njabotam dal di def ay remerciement waye ci yaatalam ak mbaxam motax mu jox ñu kaddu gi waye kaddu yu suñu kaddu kon lepp li nga xamanteni jagu ci rek da ngeen xamni ñun ñoo doy di waye message bu muy lancer diñu ko jox ñun wa daaira bi diko jox jeunesse HLM moy ne neena nañu and bokku taxaw kurel bi ñu yor muy daaira di ci doxal suñu pass pass te suñu kilifa yi indil ñuko jital ci serigne babacar mi nga xamantene mom moko découvrir indi daaira ngir doxal tariha maula cheikh tidiane bi ndax kenn ku ne xamna ni di wax ak ben nit munuta ne mu ñew sos ay daaira daaira yoy di jur ay coordination coordination yu jur ay fédération nga xamantene bo bëgg kilifa yi buñu bëgge wax ak njaboti ñoñu lañu waxal ñu wax seen njabot ba mu wacc ci base bi mune nak kon ndaw ñoñu rawatina ñi nga xamantene ñi ngi ci HLM fi te ñu am fi chantier bu reere mune ñi ngi leni wo ñu and ak jappo and ak taxaw li chantier bu reey bi ñu nek muy ñu fexé ba ñun suñu jëm bop ñu mat yalla jam suñu morom yi nga xamantene ñi ngi ak ñom ci gox bi ñu fexé ñom itam ñu nek ci li ñu nek xaj amul xaj nak ak set du tariha bi wala tariha be mbole ndaw bi nga xamantene yaangi yeungu ci diine l'islam te l'islam kesse ñor la ñi ngi lay talal loxo ngir nga ñew ci liggey bi ndax li chantier bu reey la te ñun fi HLM gis nañ gox bi ni mu teudde ci yenn ndaw yi gis nañ li fi xew kon donc ñun ño wara defaraat suñu taxaway defaraat suñu jotay ba ñi nga xamantene ñi ngi xëñ na peut-être ci yoon bu safanu ñu daldi delu ci mëna teggu ci yoon bi nga xamantene mom la yalla gëreum di len sante bu baax message bobu le président don lancé di len ñaanal yalla di ñaan yalla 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 defal mbir yépp di gëreum wa HLM bu baax ñom ñi nga xamantene fuñu xewle ñu genn taral jotay bi amna ci ño xamantene sax duñu dem seen kër yi waye dañuy xamni daara bi ñom ño xewle ñu genn
di gërëm itam suñu kilifa yu baax yi muy daratul murshid di lool murshid daat nga xamantene suñu bokk Abdul Aziz ñom sama soppé sama xarit ma Moussa ñom ñep ñi ngi fi tew taral jota bi nga xamantene ñom depuis lepp li nga xamantene ñi ngi xewle ko ñom ñi ngi ci lungo ak ñun ñun tam li ñu xewle ñom tam ñi ngi ci lungo ak ñun di len sante bu baax di len gërëm di ñaan yalla yaan yalla defal mbir yeb di jéggolu ci kaddu yi ci jubul di wax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh grand matal nga yalla yalla matal sey mbir waye president matal nga non la nit di def so boté ñep da ngay yaatal moy limay faral di wax rek ben nendal mom kuko yor bu fa nek du omelette ma ngay baxal may nessal mu fess del bol bi yep ku ñew yor fukki deureum mburu nga ribal ko yor juroomi deureum nga ribal ko mu dem te lool la jotaay bi tedde tay aminte jere jeuf gis nañ seen jotaay jere jeuf dara ji ñu doon jang fi legi ñu doon jang rek ngeen gis waye adja ndey mbeng mu nga ne tok ak ay domam ak ay jarbatam ak ñep ak sama jarbat aram mbeng ñom ñep ci dara ji lañ bok and ak seen rak di adjamé wuto mbeng ñu fekk ci bis bi legi nak ñu ngi ñaan ñepp deglu oustaz babakar sall mom lañuy jox kaddu gi jox nañ ma ben annonce legi né cherif alwali mali ndjay départ na mu ngi ci yoon wi fi la jëm ci kon mom yalna aksi ci jam ci barke yonnte bi sallallahu alaihi wasallam ñu ngi jox nak oustaz babakar sall imam mu jox kaddu gi Abdou Aziz Diop su imam Lamine Sarr di jël kaddu gi yow lañu jox nga ubbil koko parce que non lañu téréguer programme bi imam mbay sall mi nga bolé ak ñun mbay sall mi nga tek ci suñu kanam mbay sall mi nga joxone mbay sall mi nga wax ak mom waxna ko dem ci conférence djabel bi dama ko limal ñent nit maniko yow mbay sall yow imam djabel yow mbacke sar yow daouda cham amulen droit def erreur amulen droit duggu fuñ len xamewul amulen droit wax lu ngeen xamut ndax ki len meñ tax muy imam mohammed lamine sar ci eutum bobu ngeen jange lakh de rew bu meun ko maîtriser ba lu ngeen ci wax ken du ko dindi kon amulen droit def erreur mom nak bok na ci ñi sam kaddu bobu wax nga ko mu tok wax nga ko ñu yobante ko wax nga ko imam djabel wax nga ko daouda wax nga ko mbacke kon ñom ci loolu lañ tek seen tank mom mi nak jotaayam yeb lool ci lay dox jotaayam yeb lool ci lay wax jotaayam yeb ci lool lay yëngu kon nak ñu ngi jox parole bi le grand oustaz de tous les temps muy oustaz babakar sall vous avez la parole min sharri shaitani lain rajim alhamdulillah allazi khassa al insana bil fadli wal karam min bainil makhluqat وميزه بالجسم والعقل على سائر الموجودات سبحان من جعل ابناء الصالحين زياده لابائهم وغلوا لهم في الدرجات جعل الولد من كسب ابيه لنيل المزيد من الخيرات واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له لم يتخذ صاحبه ولا ولدا في الكائنات واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله قذر من تقصيري في الوفاء بالعقد وتدييه الامانات واسلم على الانسان الكامل المميز بفضل على جميع الكائنات سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه هدات الصادات ربي اشرح لي صدري وامري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا حمة الشيخ اغدر لنا بعد المخدري فلتحتفي بنظرة بها أنال وتري أيها المستمعون الكرام نحييكم
بتحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نوي نيب زيارة نيب كادوي نك دوباري نيجي زيارة نيب لب يولنا تبارك الله يانا يالا نانغو يالا دفا نجابوت القلق كلهم عيان الله نيون نيب نجابوتو يالا لن نخف تبارك الله mam borom touba radiyallahu anhu dafa ni wala tu'adu man ra'aytum fa'u yuhriju la ilaha illa allah muni daganul nga jakarlok sa moromu julit nga degg ko mu yekati kaddu yu teddi mi batu kalima la ilaha illa allah ngay nonok mom ñun nak dañuy dox ci lolé mag ña daan dox nax bis mam cheikh ahmad bamba wetna and ak cheikhul haji malik ñu gas ba mu xoot mam borom touba wax tufli mam cheikhul haji malik wax tufli ñu gas sul ñu joxante lox mam borom touba niko alhaji malik bis ni ki tay japp na la jox la sama loxo te duma la bay ba ila yawmi yubahsu cheikhul haji malik tontu ko lolou ku xamul regay wax wax nak bu joge bul bok ci ñuy riir yow fexel ba bok ci mbolo mi lolou am solo ñi ngi nuyu ñepp na kaddu yi du bari lu gatt lay doon nax gudina ba nopi wala naaj na ba nopi te koor lañu ne gannaaw ba ñu nuyo suñu baye bu tedd bi imam mohammed lamine sar diko bege bu wéré wéré bu ñu noppé ci loolu mom dañ koy baye bu jëlé kaddu dina nuyu ñi fi ne ñepp di ay kilifa man waxtu bi daf ma dab tey bugguma yagg ci nuyo yi mom la koy denk insha Allah taala tay nak ñu fassiyene waxtan ci dawru shabab wal fatayat fi l'islam moy le rôle de la jeunesse dans l'islam mu yaatu lol nak ala kulli hal dafa am bis imam bobu nak du imam sar dafa am ben dof bu ñew ci juma ji duggu ci yoré ñaari jaasi mom jaasi mu yor ci ñaar tej juma ji dam cellule yi mustafa wa silma xama nga fa won mu dam cellule yi yoré ñaari jaasi fekk imam ñu lekhamal ko bamu kabar rukon sigi dem sujjot bamu sujjote dof bi yuxu ci bir juma ji ne ñi nek ci juma ji yeb dama len di ray tay ñi ci juma ji ñep lay ray duma bayyi kenn mustafa am nga dof mom bu xasse ba tuddu bu ray fo gis buntu bu ubbe ko dawal duggu nax dof kenn duko atté imam bi jaxlé siggi bi xaw ko yem mu jeki jeki mu am bilal bu bari wax bu fa ne bokul ak baye sadio nak bilal bi ne dof bi comme da ngay ray wa juma ji yeb imam ku soxlo ñaan kuy tuddu ku genn aduna mo lay ñaanal kon commencer ci imam bi dof bi jubal ci imam bi ak ñaari jaasi imam ne ko defal nank imam bu degg la nak imam da ngay degg melni imam sa degg dafa am solo ci imam ci njib imam bi ne ko ni ngay def dof bi moy da ngay tambalé par ordre alphabétique commencé ray bilal bi bari wax bi niko imam waxal sa tour gaaw comme imam bi tour yi a la commencé mu gawantou niko imam waxal sa tour dof bi niko waxal yow lay deglu imam bi niko man Zinedine Zidane la tuddu Mustafa fofu neexul le dof bi ne bilal bi yow sa wax bari na trop yow nan nga tuddu bilal bi niko man zalazan zan la tu lolou liñ ciy deg moy mbok yi liñuy waxtane muy le rôle de la jeunesse dans l'islam mu nek lu yato yato nax dañu ni avant ngay tuddu jeunesse avant ngay tuddu dom dafa am fuñuy jaar nit ku nek ci kaw souf am nga nday ak baye
nday ak baye bobu buñ ko tuddé ba nopi amna lu leen war ci seen digënté seen borom ak dom ba leen yalla denk bu lolou ñëwé nak ba nopi dom ji fa tabarakallah ñu dogo mëna wax rôle ban la wara jouer ci l'islam digënté mak boromam ak fim ko waccé motax mu ni wax la mu annal abnaa qatiyatun wa nihmatun min allah lakum ayyuhal aba yalla ni dom cadeau la kep ku ko yalla jox xamal ni yalla jox na la cadeau bu reey reey tay ki xam ni dom cadeau la wala xewal la kiko ñak moy xam valeur dom motax nit lele amna xarit bu jigen bo xamanteni ba mu seey ak legi epp na ñaar fukki at fu ne dem na fi ci kaw ci rew mi ci aduna bi dem na Allemagne fu ne def nako gis nga lele nit dina wër ku jigen dina wër ku goor wër ñu and la leen l'islam digël ñu and te dom du fa juggé koku yalla la neex yalla moy def lu ko neex ku ko xam rek noppalu motax yalla wax ci alcorane ni lillahi mulku samawati wal ard yahluqu man yasha yahabu liman yasha inasan yalla ni man yalla ma bind asaban bind souf di def lu ma neex te duma tabu kenn motax nit lepp lu ñew sa kaw sante ko suñu borom mustafa yak sidi ahmed sama soppe fi ngeen tok di tag yonenti bi tay amna li ngeen di def ku tok fele beug def li ngeen di def waye yalla mo ni yeen la denk lolu motax la la yalla denk nang ko doxal namu wara doxé bul teggi mukk wala nga wacc yoon wi motax ñun liñu sonnal tuuti te xaw ñu yem tuuti moy da ngay gis nit mu dekk ak nit mu nek fa ay at amul dom nga gis wujju ko jigen ki moy ñeek ñew indi gaaf ak ay gorom ku def lolu yaang ci rebbum yalla ba ngay genn ci mbir mom nga nek te aka bari ci ñun fune nga dugg fa di nga dem serigne di nga ñaan lu ci lu ne nga def gis nga yalla lu mu tracer ci dundu doomu adama nit du genn ci lolu ludul suñu borom neena ko fi ngay jaar ba taxaw ak suñu borom li ci gëna yéme nit forcé na ba son pour yalla jox ko mu am jabot té lélé li bax ci yow yalla moko xam waye yow xamoo li bax ci yow nit ki bëgg bëggam lay wax waye li bax ci yow xamoko yalla rek moko xam lélé nit dina tok wét négam séti imam sar séti nit ñu bax ñi ñaanal leen ma gauche ñaanal leen ma droite du neñu defal leen man gis na ko xamanteni fu ne dugg na fa ngir am doom mais bis bako yalla maye mu eumb bis bamuy muccu ci la bakkanam faatu ak kamu indi waaye fekk yalla xamal na niko niko la ngay bëgg diko sakku ak diko wut man yalla buma la ko joxe do ko fekke te xamoko motax yoyu nit da nga wara bayyi yoyu xel kikoy bayyi xel nak moy ki yalla djublu defal ko mu am sutura bu yaato yaatu meuna bayyi yoyu xel motax mam mansour serignu magni ki nek ak bayam ñaar fukki at ak ñaar musul joge ak mom musul takale ko ak mom mu orienter ko won ko niko ndaw ni ngay mel ba bo genné lo wax ci diiné nit du ko téggi mak ñaangi nonu mam mansour ni bu fekkon ni aduna bi law kanat dunya mahall iqamatan la aqama fi al arif samdani muni aduna bu fekkon nit dang fi dundu mu sax lol do fi joge muni wallahi jinal na len ni len al arif as-samdani du fi joge muy cheikhul haji malik muni do len ma laaj li tax ma wax lol dama xamni ligeyal na yalla lo xamanteni yalla bekk na ci mom waye anamu tay deuduna won ginaaw lamu ligeyon di lu bax di diine di l'islam mi ngi fi te du fi jubba ila al-abad muni fofu sori na koku may wax sori na waye tay anamu wa aqama fi al-mustafa ki tax ñun ñepp ñu dajje fi nga xamanteni budul won mom mu ñaaw nga xamanteni moñu fek yuhrijuhum min adh-dhulumat ila an-nur bi iznihi wa yahdihim ila siratil mustaqim ana yonenti bi demna ñako gënon sop sahaba yi daan and ak ñom nga xamanteni sahaba yi demon nañ ba laaj nañ sayyidina cheikh niko yak sahaba yi ak may yi la yalla may yak sahaba yi no len deme sayyidina cheikh ni man ak sahaba yi dafa melni picc muy naaw ci kaw ak gunoor bi dox ci souf mak sahaba yi non lañu rawante motax sahaba yi kenn du ñoom waye ñun dañuy omettre lool xam nga li tax may waxale li
gis nga ñun dañu dem ba suñu sëriñ ci dañ leen di tek lélé place yalla sëriñ bi du yalla wallahi alazim ñun dañuy jël suñu sëriñ tek ko place yalla lélé yalla dina woté alhadji malik woté ñu bayyi yalla wuy alhadji malik kuko def yaang ci erreur alhadji malik jangalu lo mam borom touba yi jangalu lo lolu té ñun xamuñu lolu fokk ñukoy bayyi xel motax sëriñ bo démé bakoy top Cheikh Alhadji Malik neena serigne boy top te wonu la yalla wonu la yonenti bi jangalu lo boko topé euleuk yawmal qiyam ding ko layok sa borom ala kullu matbu'in dilalatun tabi'in lima huwa ajda la lil jalbi qata'i wa ta'lihum fardan wa law bi ijadatin wa ila alayka isma yawmal liqa'i muni kuko def rek euleuk di nga tassante bour bo xamanteni do xam lan ngay nekkalante ak mom ak lan ngay waxante ak mom motax lu jara bayyi xel motax mbok yi yalla neena may kuma neex ay dom yu jigen dong noni lay xol kuma neex ma may ko ay dom yu goor kesse noni lay jele nit ma jaxase ko may ko ay dom yu goor ak dom yu jigen lele it ma def lu gëna yeme yem ñep na waya ja'alu man yasha wa aqiman nah innahu alimul qadir lele ma jël nit def ko muy jermel te dara du ko dal li tax ma def ko man yalla mako xam te yalla na kenn du ñew ci mom diko laaj li nga def foko te ak naka laaj nan la motax mbokk yi li ñi ñëk wax ci ndaw rôle bi mu wara ñëk am moy gannaaw bala yalla dimbalé denk la nga am nday ak bay bu baax ñu orienté la tek la fañ la wara tek jaaré la fañ la wara jaaralé nga xam ni ki la tek fi ak ki la awale fi mom mo la falora awale motax muni wala ma tajallat hadhihi alqudra lin nabiyyi allah zakariya alayhi salam muni xolal yonti yalla zakariya ci yalla moy def lu ko neex ci nit yonti yalla zakariya dafa tok mu ñew ci mihrab bi fekk fa sayyidna maryama mu fekk ci bir mihrab mu tok wet ak mom ñu waxtan lu yag mu ñew fekk ko yalla xewale ko ay façon xewal wu nekk mu nekk ci kanamam mu ñew laaj ko mu ni ko yaw li no def ba am ko mu ni ko xana yalla moma xewale li mu ni ko xana xamone yalla moy wërsegal ku ko neex te du tabu kenn na fofu mu tok nak ci la wowe boromam ni hunalika da'a zakariya rabbuhu قال ربي هب لي من لدنك ذريه طيبه انك السميع الدعاء تي لا توك نياني بروم نيكو يالا نك ما ماي ما ام سد ولا دوم بو تي ناخ ياو يالا ياو ريك ياو ياي ديغ كونو نيانو جام با ويت ياكارول كين نييو توك سي سا بونت فغ لا ياكار لا بولا نياني ريك ياو يالا nga ubil te bobu zakaria ba muy ñaan mi nga am téméré ak ñaar fu soxnam am 99 ans mu ñaan yalla may ko lool kon yalla rek moy maye ku xam loolu noppaliku nit mënul moromu nitam dara fu ko neex nak ci aduna mën na fa dem ne yaqal ma mustafa wala yaqal ma sidi ahmed wala yaqal ma ali badr wala yaqal ma yoy muy def yalla neena bu soté rek man yalla ma manu te sama loxo bayyi ko mu def te ku def dara bis dina yow yawma la tubli sarayir muni bis dina ñew yalla neena lepp luy mboot ma genné ko tek ko ci sakana motax yoyu jara bayyi xel motax ci walu woow ba legi yalla neena mayon nañu yont yalla daoud dom bu ñi wax sulayman nga xamanteni sulayman bokkon na ci ñenti ñi yilifon aduna yalla defalon nako bobu cieur fa tabarakallah mam ibrahim alayhi salam maangi ci yalla ni mi denké nit dom ba nga mëna def ci mom la ngay def ci mom ñu dogu la mëna wax ndaw bobu lan ban role nga am ci l'islam mam ibrahim yalla defalon nako mu am yent yalla isqaq ak yaqub ñu nek lan nafilata nek ndolent ci mom motax mustafa dom bo diké da ngay doli sa baye waye do ko wañ amna ñu am dom waye bu doon seen sago duñu am dom nga am dom mu ne ci koñ bi bis bu nek
ñu wolé la nga ñëw police attesté ko fay ko ñu génné ko bu doon sa sogo bu doon sa sogo ki ngay ñaan am moy ki ñëw ci daayira ba di tag rasulullah wala ki tok ci mbolo mi di jang alquran motax mani dom ndolent nga ci baye waye dom do ñëw mukk nek ko xamantene da ngay tital sa baye wa kullan ja'alna saliqin wa jahalnahum a'immatan yalla ni ñoko defal mo am dom yu yiw yamu wa neena mu def ko ñu nek ay ño xamantene ay njit lañu mustafa jeune da nga wara nek njit ci sa gox jeune da nga wara nek exemple ci gox bi nga dekk bu nek mukk tay ci HLM lañuy wax bu nek mukk jeune bo xamantene da nga nek biir HLM bis bu nek nit ñi joxagn la bara yay dajé sangarasi yéna koy naan bon bi yéna koy tox ndaw waro mel non ndaw njit nga wara doon exemple nga wara doon alaykum salaam gay ñi ngi nuyu ibrahima gay bu baax bu adj non la adeps han wa kay bu adeps mi ngi ni aksi di borom keuru sama jigenu bop soxna assoussar bu imam mohammedou lamine sar and nak sama bossu bop sama jigenu bop neena keur imam sar yalla dafa def dama am kuma fa seddol ni soxna binta sar mom la fa seddol ak assou wa ci jigen imam fofu la yam ci jigen ni ñoñu la seddol tuduma kenen nak tabarakallah am ah yow tan manket ah waaw imam neena manket mi ngi fa ah manket waaw ñu koy nuyu momit ñi ngi ziar bu baaxa baax gay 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 motax dañu ne dom njit nga fo nek dang fo wara representer dara lu ci ama am solo la motax jeune ma ngi len di denk bo nekké ci gox bul fa nek mukk ko xamanteni say buñu genné joxagn la baram ndaw warul mel nonu ndaw da nga wara don exemple ci koñ ba nga dekk da nga wara nek ko xamanteni kuñu ragnet la ci sa taxaway ci lu bax ci lu yiw motax muni wa awqayna ilayhim fihlal khayrat muni fa tabarakallah yalla neena ma len def ñu nek ñu yiw ñu bax lañuy bax yep nak li ci upp solo wa iqamis salat dañ dan taxawal julli heure julli bu jotté ñom ñep ñu and dem ci jakkaji jeune nonu ngay mel nax jakkaji mag ñi buñ leen jitalé jeune yi ñom ño wara coiffer and ak mag ñi ci lañuy def lu ci am solo la sank grand père wax na lu am solo gis nga fi li ñu fi jëmmal gis nga daara ji ma yoré fi di fi jangalé ñukoy def ci ndigalu suñu baye bi di ci gorgolu suñu kem kartal ku fi nek ñu dimbali la gis nga dem na sax ba ci daayira bi daayira damay jangale da ba ci suñu daayira bi amna ño xamanteni amana manam sax jom na len ñu ñew tok fofu jang amna ci daara ji ken fayu ken fayu man ku ñew sax bo amul kayé ma jëndal la kayé jox la bik yalla xamna xam nga li tax ñu def lool ndaw ñi xam nga li tax ñu def lool pour dimbali ñëpp ñëpp baax ñëpp yiw lool rek moko taxa jog wuti ñuko ngir prestige dedet prestige kenn duko wuté ci li motax serigne cheikh ahmed tidiane ci al maktoum neena chemin chemin warul wax ci diiné waxna deug de serigne cheikh ahmed tidiane ci al maktoum neena chemin warul wax ci diiné neena chemin boy wax ci diiné say bo toge commencé waxtan bo gisé ki nga xamantene tay mom mo la wara jox dépense bo yobbu sa kër lepp loy wax dang koy bayyi xel yalla du toxati motax chemin warul wax ci diiné wax bu yaatu la té nek deug nit bo démé bay wax xam nga ki waxtan mawdo ki waxtan da ngay waru pour mëna waxal ñi ngay waxal ñu mën la dégg dem jëfé li ngay wax mais chemin warogul bay warate parce que mom bamuy joge keureum bayegu fa dara kon koku lim len di wax togul ci bopam nekul ci mom
tax yu jara baye xel la motax li bañ ko defé dañu bëgg ñëpp gor gor ñu and bokku lenn ben falsafa mu nekk suñu yitté gis nga fi daaira lañ fi yoré gis nga ci kanamu yalla yalla kenn du dekk kërok yowmal qiyam mun la ban daaira nga bokkor amul mukk ci aduna ñun jeune ñi lan mo ñu gëna tarder moy kenn ku nekk ci ñun yaangi xol beutu man maangi bokk kër Alhaji Malie ki ne maangi bokk mam borom Touba ki ne maangi bokk Seigne Bou ki ne maangi bokk fi kan la nit di tok bis tok rek na man mi maangi bokk ci Hezbollah anam ñun ñep xëccio bi lenn la ku nekk yaangi wone ni sa serigne gëm serigne yep kërok yowmal qiyam dañuy ak ci kanamu yalla nekk jaam kenn du ñew fofu am grade biñ lay solo motax kërok yowmal qiyam ben serigne du ñew ñu tégal ko fauteuil ni ko togal amul ñepp ay jamm lañuy tok motax suñu waju bax joju ñu tuddé Idrissa Seck wax fi waxam yu reuy yoy bay firi batu bakka né moy joy dedet bakka du joy dé joy moy bukka bakka wu bukka lolu moy tekki joy mais batu bakka inna awala wuddiha linnas lallazi bi bakkata batu bakka xam nga lumuy firi moy ki nga xamantene dañ ko ngad bat bi luhatal lolou lay firi moy ñi nga xamantene dañ fi jugge dem makkatal mukarrama yalla neena ma len di ngad ci lan moy simmi sen mbubu cieur bañu yoron ba buñu nekk biir ci biir aduna wala fiñu nekk fañuy liggéey ñu len di wowe directeur wala président de la république wala imam bi wala cieur bo munti am bo ñewé ba makk cieur bobu dang koy simmi wéku yalla ni yeen ñepp ma dajale len arafa ñepp tarax lay sollu wéx do xamé ki moy président do xamé ki moy tag yonenti do xamé ki mo ñak do xamé ki moy jaay beñ yalla ni fofu man rek fa né ni len ni mako défé fi lool la bëgg yeen ñepp ngeen simmi seen mbubu cieur bu mu tax ngeen bayyi yalla ngir cieur bi nax cieur bi da fay jeex ta yalla du jeex motax gor gi ni kuy jeex nek ci fuy jeex deugmal fudul jeex na ngay def ludul jeex ba bo agge yalla duggal la fudul jeex lool rek mo am solo ci jambi motax yoyu jara baye xel la benen bi ci desit muni wa hakkazan najid an al anbiya was saliqin an jabalahum al awlad min al banin wal banat li yakun hudwatun hasanatan muni fek nañu ci yonenti ak nit ñu bax ni ñu joggé ci ñom ay doom yu goor ak yu jigen ngir lan li yakun hudwatun hasanatan ñu nek ay royu kay Mustafa jeune da nga wara nek royu kay jeune da ngay liggéey gis nga dafa am bis ben way bu nek ci jakka ji di julli di nafila rek di sik suba ba ngor suñu Umar ibn Khattab fekk ko fa radiyallahu anhu niko waw diw loy def ci jakka ji muniko ah man de dama tok ci jakka ji rek di nafila ngir bayyi xel sama borom ngir bayyi xel sama borom Umar ibn Khattab laaj ko mam cheikh Umar ibn Khattab laaj waji niko waw yow lan ngay def ci jakka ji ci suba ba leer muniko dama fi tok rek di nafila di wetaliko sama borom diko ñaan rek suba ba ngor Umar ibn Khattab laaj ko niko waw yow lan ngay dundé muniko amna ben gor gu bax bu ñuy wax Imam Muhammad Lamin Sar lepp lu may lek moma koy indil ak naan Umar ibn Khattab niko est-ce que xam nga ni sa nafile yi ngay def ak julli yi ngay def ak ñaan yi ngay def yépp viral nañ ko Imam Lamin Sar waji talal loxo mu dakk ko jakk ji niko demal nga wuti ji ndaw day wuti motax mam cheikh sadi haji malik ni radiyallahu anhu muni nit ki am xel deug fa aqilun la salisa laha min duni maynin muni ki am xel deug bu xeye ñaara wara don yittem hasanatun takunu fil mahadi moy nga xey def lu bax jital ci sa bammel benen bi ci desit muni ki nga xamanteni da fay xey dem ñak wut indi jox njabotam motax amna bakkar yo xamanteni mamati ci am julli du ko effacer gay
amna yenn bakkar yo xamanteni julli ak werdu duko effacer inna min ad-dunubi zunuban la yukaffiruha as-salatu wala as-sawm wala al-hajj walakin yukaffiruha al-humum wala at-talab fi al-ma'isha muni bari na lo xamanteni nit jullina nit wor nit demna ak makka defna lu nek waye amna bakkar yo xamanteni likoy effacer moy nga xey sa keur suba tel comme niko jigen ñi di defé dem marché poisson wut ñew jaay ngor midi nga dem tek añ togg keur gi lek neena bakkar yu bari lolo koy effacer tay ñu bari démissioné nañ ci keur yi surtout goor ñi bo xeye fajar sa yaram day daw jigen ñi ngay gis ñoy son ñoy yoré pagne yi ñoy def ñoy dugg ci tontini ngir rek kenn du len retal Mustafa amna lo am gor momuko gor momul xey keur gu ne nga feug fa laaj lo dundé gor momul lool motax yalla ni joxé ñun ni ñi défé joxé baaxu ñun dañuy fekk ki am ba paré ngay ku am ba paré ñu ñew fekk ko sotil ko ba muy remba joxé fi mu baxé Mustafa moy da ngay dugg ci koñ nga am ci keur go xamanteni wallahi alazim ngay bu ñu ndéké duñu añ té pourtant amna fi ci HLM amna keur yo xamanteni mën na am duñu añ wala ndogu dañ koy lijeenti ba son bala ñuy lék nga gis ku dëkk ci koñ bi yalla may ko mu am possibilité dimbali len waye tay famuy gëna amé lu ko neex mu dem fekk ko xamanteni jox ko xaalisam yaq la mu dem sorti ko fofu motax man damay tiit buma gisé ngeen tok di tag yonent bi nit ñi di len xol damay tiit dama ni waxuma ko ngir li ngeen tok de dama ni buma gisé ngeen di tag yonent bi nit yeenguul tay li nga doon wax ci ya faasu ku xamone deug lu mi tekki amana manam sax tok ba tante wi jeex dina la teul motax yemna nit di tag yonent bi nga koy xol yemna nit buy tag yonent bi lepp lo yekati def ko ci mom yonent bi neena garantie na lol lam ko jox do ko ñak bu ngay genn aduna budé xaaliss do ko ñakati budé mbugu do ko ñakati budé dal do ko ñakati ak lu mënti do waye ñun suñu bëgg yonent bi ci lamine la yam
yonenti ak nit ñu bax ñi jugé na ci ñom ay dom yu goor ak yu jigen ñu nek lan nek ay royu kay jeune da nga wara nek ko xamanteni royu kay nga ci gox ak fo meuna nek ci lan liman mahab andak fa tabarakallah generation bi ngay dund waye nak waxuma ñun tay jeune ni ñuy dundé dedet waxuma lolu limay wax nak dama len di delo wat laaj bi ñun ñep ñu bok dama ni waxuma tay jeune ni mi dundé tay jeune yi lu yomb lu nekk ci jeune yi nga koy fekk jeune yi nangotu ñu liggéey jeune yi dootu ñu sonnati da nga bëgg xey yewu sa kër lo bëgg yépp mu fekk la fa nga tëdd dédé mbir yi déméwul non tëddéwul non jeune bi ñi wax royu kay moy jeune bo xamanteni ci koñ bi bu ñu yëkëté dara ci misal ñu ni set setal amna ci koñ bi kenn du la ci jitu waye waxuma ñu ni génération bi ñoy nan katu sangare yow ñu boole la nga nek premier tête de liste waxuma ko bobu du jeune royu kay gis nga buñu naxanté ñun buñu naxanté suñu biir ku nekkul ci li doxo ci lu bax defo lu bax ëlëk di nga ñëw nga taxaw ci kanamu jakk ji ñepp wër la nga gis ku nafaq taxaw ni diiw ku baxoon la tay wër nañ la diiw amul benn taxaway bu mu amoon ci ba muy dund tay yaay ñëk am fi taxaw ci kanamu ñepp imam sar diko ñaanal nga taxaw ni ah imam ki de nangam te la ngay wax dara woru la ci gis nga nit lepp loy def ak lepp loy dugg nang ci baye xel yalla lu ci am solo la ñun jeune yi li tax bayeetu ñu xel yalla dañu japp ni de ci mag la nek erreur la jamono ji may wax ak yow li de bo deme fi ansd moy lepp lo xamanteni dañ koy sayt ci misal population bi nangam la walu statistique ñom ñoko yoré amna sama ben xarit bu fa nek ñu amone fa séminaire ci par rapport ak port bu bes bi muy port ndayan ñu wajale fele ci popongit ñu dem fa séti len di waxtaan ak ñom mu am fa ben mbokk talib mo fa fekk diko laaj maniko tay jeune maniko man damay yëngu ci lo xamanteni dafa bari ndaw ñu ci waxtaan maniko tay bo len xeyma di xol jeune tay ci walu ñi genn aduna ak yu mel non munima jamono ji may wax ak yow upp na fukki at li genn aduna ci ndaw mo upp fouf li genn aduna ci ma la wax lool motax mustafa tok bi nga tok fi wala man tok bima tok fi bul am garan mukk ni na ag sama keur waaw rafet ndiort waaw lool rek ngay def rafet ndiort manit ma rafet ci ndiort mais ñun ñi fi tok kenn worul ni di nga ag sa keur ci kanam kenn la worul fofu de nak kenn bëggu ko bo waxé jëm ci lool rek ku ne commencé changer sujet ndaysan mang koy wax kérok ci juma ji modou sérère bi balen ma sérère bi imam sérère bi dafa tok dugg ci diiné l'islam Moustapha Diouf néna bari na ci ñu tok sérère bi dafa tout dugg ci l'islam binta sar ba mu toubé mu ñew imam toubal ko jox ko tour bu rafet tuddé ko yonenti bi deglu len limay wax dé sérère bi ñibi kërëm xeyla landamé génn tok ci buntu kër gi 5h japp 6h bala ñuy noddu timis mu am ben mbam mu douf bu rombu sérère mi ngi tok de mbam bi rombu ko melni lu koy kokoli melni lu koy ñaawal mbam bi rombu dem ba fele ilo mu rombu dem mbam bi dafa melni yalla ko yabal ci sereer mbam mi dem ba ca bop koñ bi retourner wat demat ba ne le retourner wat sereer be ngi tok rek di xol mbam bi mu jekki jekki wo doomi ci biir wo ngor ak ñom seen ni len kay len ñom ngor genn mu ni japp len mbam bi ngor ak yenen doomi japp mbam bi mun duwel len ko ci biir
ñu duggal mbam mi ci biir sérer bi ne sangaleer ñu sang ko comme momi tuub dafa sangu pour ñu tuubal ko mu ni sangaleen gaay sang mbam bi mu ni wat leen ci yu ci bokul wat leen ko dindiko gaay dindiko doomi japp mbam bi mu ni ko mbam bis ni ki tay tuubal na la tudé na la xaar koku mom benen mbir la